Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacke Abdul Khafour ibnu Cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Maam Cheikh Anta. Mbokkum jullit mi mbokkum taalibe mi mbooleem njabootuk Sëriñ Adama Sow alquran ñoo maase di leen yëgal bisub alquran bu ñuy amal foofee ca kër Sëriñ Adama Sow yoonu Daaru Rahman ca mbaar ya ñu di ko amal ci bu ñu màggalee ba ca ginnaaw suba ga di ko ànd ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo fa jànge woon alquran ba wàcce fa ñu fas yéene fa daje jàng alquran wàcce ay xasida def salaatu ala nabi waxtaan ñaanal suñu wayjur wa suñu sëriñ ba Sëriñ Adama Sow alquran di ca sàkku nag teewaayu mbooleem ku dib jullit wala teewaayu mbooleem ku dib taalibe ak mbooleem kuy soppeeb alquran ak kuy soppeeb daara ji ñi ngi leen cay woo ci kàdduk Sëriñ Abdul Khafour Sow mi seen jëwriñ wassalaamu aleykum wa rahmatullah